waaye arsh boobu nekkul benn lieu bu yàlla dem di toog. yàlla ci boppam mooy arsh moom ci boppam moo nekkaat ci moom su ñu doon jox benn exemple. xam nga ñu bëri dañuy wax ni dañuy ñëw ba pare ñëwoon. déedéet xam nga ñu bëri dañuy wax ni. arsh trône yàlla siège ba yàlla toog. waaw yàlla du toog ci dara. yàlla soxlawul siège soxlawul lal soxlawul matelas soxlawul basang soxlawul fu muy toog soxlawul fu muy wéeru léppay wéeru ci moom léppay toog ci moom lépp moom la lépp ci moom la nekk. comme moom ci boppam mooy arsh. moom ci boppam mooy arsh. dimension la ci yàlla xam nga su ma la doon jox benn exemple bu nit gën a mën a comprendre yàlla dafa mel ni ay cercle de lumière yu bokkul couleur maanaam nga def bleu mu wër bleu bi jaune ëmb ko bu yaatu jaune bi rouge ëmb ko bu yaatu rouge bi gris ëmb ko gris bi blanc ëmb ko blanc yooyu nag mooy espace yi ñuy tuddal ay xudraat manzilaat nangam taatoog saafatoog et cetera et cetera. yooyu yëpp yàlla la ci ay dimension. barakallah pour nga mën a dégg yow. pour nga mën a dégg. pour nga mën a dégg kursi yu mooy fi décision yi di jóge yi concerne ñun suñu univers décision yi yàlla programme lépp foofu lay tukkee foofu lay dikkee mais li ci des li ko ëpp li féete kaw concerne wuñu am na malaayika yu fee nekk xamuñu sax waa àddina xamuñu sax suuf am na malaayika yoo xam ne xamuñu sax ba xam suuf am na ak asamaan xamuñu ne ñuy nit xamuñu ñuy doomu aadama xamuñu kuy aadama xamuñu existence doomu aadama xamuñu ko yooyu ci yeneen dimension la nekk ci yeneen cadre la nekk ci beneen niveau ci beneen monde ci beneen univers ci beneen système boo xam ne ça n'a rien à voir ak ñun nañuy jaamoo yàlla ak ñoom nañuy tuddee yàlla bokk na ñun ni ñuy tuddee yàlla. allahu akbar. ñoom yàlla tur yañ koy jox foofu ñun xamuñu ko ñoom fa ñu nekk barab ya ñu nekk espace ya ñu nekk niroowul ak suñuy leneen la ñuy dund waaye ñun li ñu concerné lépp génnul distance boobu foofu la lépp di tukkee di ñëw atte yeeg programme yàlla yeeg ci espace boobu mooy xudra bi yooyu yëpp foofu la nekk. yàlla moom il est lui-même sa propre cause moom yàlla nekkul dans le temps ni dans l'espace existence yàlla nekkuk yàlla ëpp na le temps jiitu na temps parce que yàlla temps existe wul ci moom le temps n'existe pas. doxul ci moom amul jamono boo xam ne yàlla jamono bee yàlla naan jamono booba mi ngi ma fekk man yàlla wala jamono bii dina fekk man yàlla non yàlla amul jamono yàlla bis yëpp 1000 milliards de années dafa mel ni moom toujours benn seconde bi la benn minute bi la ndax moom amul temps il est hors du temps il est hors de l'espace espace bi ak alam bi ak lépp lu am ci biir yàlla la nekk firul yàlla amul parce que boo nee fee kon da nga naan ki defar fee kon kan la. ok bu fekkee ne foofu yàlla génn na ci. da nga naan kon fee. fee fan la te ko defar kan la kon. moo ngoog fee foo xam ni foofu du yàlla foofu yàlla nekku fa foofu amul fépp yàlla moo fa toogee fépp yàlla moo fa nekk ci nekku yàlla li lépp nekk ci biir yàlla mooy contenu bi ëmb lépp gis nga univers yi ngay dégg yëpp suuf yi asamaan yi biddéew yi ak yeneen multivers yi am mooy yi la Seydi Hadji Malick doon wax inna al awalima au pluriel boobu univers yu bari yooyu multivers yooyu barzaq arash aljanna safara lépp ñu ngi existé ci biir yàlla ndax feneen fu muy teg foofu existé wul fu yàlla nekkul foofu amul moo tax ñu ne donc la création bi yàlla bind ndax c'est la création ex nihilo wala c'est le démirge la création ex nihilo mooy bind goo xam ni amul cosaan loo tibbee defar da ngaa jékki-jékki rek loolu nekk te amul cause mooy defar goo xam ni xam nga boo bëggee tabax kër da ngay dem uti ciment waaw dem uti brique ay xeer uti fer ñëw tabax kër loolu mooy le démirge mooy da ngaa dem foo tibbee defar l'ex nihilo nag mooy amul fenn foo tibbee da ngaa jékki-jékki rek nekkal kër gi donc dañ naan loolu pratiquement donc yàlla li mu bind fan la ko jëlee fan la jóge waaw effectivement fan la tibbee ba defar kaw bi te mooy environnement bekk bi ne ci biir loolu nag njaga moom la sa maam Seydi Hadji Malick jàngale ndax xam-xamu doomu aadama foofu leen li mu xam mooy xalaqa samaawaati wal ardi waaye xamuñu badi'u samaawaati wal ardi yàlla daf lay wax ñaari baat yooyu doomu aadama li mu xam mooy xalaqa samaawaati wal ardi xalaqa samaawaati wal ardi évolution la du création évolution la
badi'u samaawaati wal ard mooy création mooy ex nihilo xalaqa samaawaati wal ard mooy le démerge loolu mooy kun fa yakun kun mooy badi'u samaawaati wal ard fa yakun mooy xalaqa samaawaati wal ard. parce que li jaaxal ngay Alaaji mooy yàlla dafa ni bind naa asamaan ak suuf ci juróom-benni fan. waaw léegi nag li jaaxal surtout ñi nga xam ne dañuy dox ci wàllu scientifique. mooy fan la yàlla taxaw. ci jëmmi boppam ji la taxaw. waaw wala fan la taxaw ba créer asamaan ak suuf ci juróom-benn fan yi. waaw xam nga luy ut fu mu taxaw daa fekk li muy tabax nekkul ci kawam waaye yàlla li muy defar ci kawam la nekk ci biiram la nekk. est-ce que dégg nga wax mi ngi mel ni su ma la doon jox benn exemple bu nit gën a mën a comprendre dama naan ne yàlla géej la léegi nag lépp lu am lépp lu nit xam ak lu mu xamul lu existé. ñu ci biir géej gi la sosoo. ci biir géej gi la sosoo lu tuuti la ci biir géej gi li ci des lépp xoolal géej gi ni mu toll lu toll ne benn balu tengsi mooy aalam yëpp mooy àjjana mooy safara mooy barzaq mooy malakuut yi asamaan yooyu yëpp ngeen di tudd lépp mu ngi ci biir balu tengsi boobu noonu la mel géej gi nag mooy yàlla balu tengsi mu ngi ci biir géej gi kon donc yàlla tabaxul am fu mu taxaw di tabax la nekk fee li muy tabax ci biir moom la nekk création boobu bind googu mu bind li mu njëkk a génnee ci boppam moom la Seydi Hadji Malick jàngal wa innahu izaa araada Llaahu nash'atana abaana min nuurihi nuuru nabil alamin. abaana min nuurihi nuuru nabil alamin. gis nga bi mu ko soobee moom yàlla nekk goo xam ni doomu aadama xelum nit mënul takk lim bi ni mu toll ci yàq dépassé na xam-xamu nit mu mën ko tudd naan yàlla ñaata at la fi toog avant muy bind nit mënu ko xam toog na lu ko soob di bàkk boppam moom kese moom yàlla di bàkk boppam di bàkk boppam di bàkk boppam di kañ boppam di tagg boppam pendant ay milliards de milliards de milliards de milliards de milliards à l'infini de siècles toog ba mu soob ko mu inculpé boppam yërmande par miséricorde mu ne damay bind ay mbindeef teral leen ci la décidé ni kon naa génnee leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy li yàlla njëkk a créé. kon loolu moo njëkk am. moom la Seydi Hadji Malick wax. dellu ca wa innahu iz araada Llaahu nash'atanaa abaana min nuurihi nuuran nabil alamin. abaana la ko soobee la génnee min nuurihi ci leeram. abaana la feeñale. xam nga boo gisee li nga wax nii ndax yàlla dafa tibbee ci boppam manqué wul. wala dafa tibbee feneen. waaw leer googu mu jëlee ci boppam def ko muy leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. leer googu nekkul luy manqué ci moom lu muy dagg dafa mel ni xel dafa mel ni faatiha bi nga jàngale. d'accord ndax Serigne Babacar Sy Mansour jàngal na ay junniy nit faatiha. waaw Serigne Baye Abdou jàngal na ay junniy nit faatiha. te faatiha manqué wul moom. te seen faatiha am dara manqué wu ca. noonu la yàlla mel ci leeru yonent bi ruuxu yonent bi yàlla génne noonu la mel ci yàlla. du wàññeeku ci moom dara du yokk ci moom dara yokkuwul wàññeekuwul moom yàlla. mais penser xalaat. bi mu ko soobee bu ko soobee coobare mooy décision. xalaat intention voilà mooy intention. badi'u samaawaati wal ardi. mooy kun. moo ngoog nga génnee ci boppam leer googu di ruuxu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ruux googu nag nekk. xamul yàlla ruux kese la ruux kese bu ñu ko tegee kese te defuñu ci application bi tudd nubuwa dafay nekk lu vivant mais du xam yàlla. yëgagul yàlla. munagul a jaamu yàlla munagul a bëgg yàlla parce que pour nga sàbbaal yàlla da ngay bëgg yàlla. sàbbaal yàlla ak kañ yàlla bëgg ko moo tax nga koy def. du gëm ko moo tax nga koy def bëgg ko moo tax nga koy def. kii kañ yàlla kii bàkk yàlla kii tàgg yàlla. nekkul ni dafa xam yàlla moo tax mais dafa bëgg yàlla moo tax ñaar yu bokkul. du benn fokk nga am cofeel pour mën a toog di am plaisir ci di bàkk yàlla di ko tagg. allahu akbaru la kabira siwaahu jallat mahamiduhu wa azazanaahu. loolu cofeel la mbégte la. da ngay koy tàqamti koo savouré ko pour mën a tàqamti ko yàlla li muy saf. yàlla xool ba mu soob ko mu ne kon naa def ci ruux gi liy tax nit bëgg ma. naa ko parfum naa ci def parfum bii tax mu mën a bëgg yàlla muy leeru nubuwa moo tax Seydi Hadji Malick abaana min nuurihi nuurun nabi
fan la def nuuru nabi ala alami al alami mooy ruuxu Seydina Muhammad. est-ce que ruux googu nag nekk bëgg yàlla di tawaaf ci ay espace ni ngeen koy jàngalee xudra manzila. mais bala ngay egg foofu sa alaaji. kon léegi yàlla ci boppam la bindee. Seydina Muhammad leeru ruuxu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mais sama alaaji maa tamit dafa indi beneen. bayit bu ca tegu ni innal awaalima aaliha. innal awaalima aaliha wa saafilaha ashaatun talaat min afdali nasami. waaw kay kon li am lépp kon. ci bi mu bindee ci leeru boppam. ba noppi li mu bindaat lépp ci leeru yonent bi la ko bindee kon. effectivement jërëjëf. innal awaalima aaliha wa saafilaha ashaatun talaat min afdali nasami. parce que leeru yonent boobu bi mu sàbbaalee yàlla ay junni at. dafa fàcc. génne ñetti car bii ñu def ci xalima gi lawul mahfuus ci leer googu ci la génne benn particule benn sàbbaay yi li ruux gi doon sàbbaal moo bàyyi ñetti cañeer dafa kase dafa mel ni li ñuy wax ionisé comme melax rek non ionisation non c'est-à-dire nga ioniser benn atome leer gi dafa nekk booy l'hydrogène pour nga mën ko jëriñoo pour ñu mën énergie bi ngay gis ñu am ko courant bi ngay gis ñu am ko courant yi di tàkk machine yi tàkk bomb yi dem lépp li ko indi mooy dañoo toj benn mbir génne ci ñett. allahu akbar. dañoo jël atome l'uranium 238 bombardé ko ak benn neutron tay mu cassé libéré ñetti électron. allahu akbar. mu nekk l'uranium 235 ñetti électron yooyu mu génne yonent bi noonu la ko yàlla def da ko toj tay ndax sàbbaay yi mu génnee ñetti cañeer yooyu mu bind ci lépp. aljanna safara mbindeef yi comme ni mu def l'uranium 235 moo tax mu am kattanu mën a créer lumière télévision yi oto yi tàkk avion yi naaw bombe yi dem. allahu akbar. c'est l'uranium 238 ñu def ko l'uranium 235 c'est l'isotope radioactif ñetti particules yi ñetti cañeer yu ndaw yuy génne ci benn bi la jël mu nekk li la Seydi Hadji Malick wax. xasia bu ndaw boobu. moom moo ñëw nag nekk benn particule bu tuuti. particule bu tuuti boobu nag la war a utiliser pour defar alam bi yëpp. ak lépp loo xam aljana ak safara ak yooyu yëpp ñi ngi génne ci benn particule bu ndaw boobu. particule bu ndaw boobu moom le scientifique yi d'accord ni ñoom Max Planck wax ni la daal mooy le temps le mur du temps. temps li nit xam fi mu yem ci temps bi foofu la yem particule boobu nag ñaata at la fi nekk xamuñu ko fu mu jógee xamuñu ko. loolu nag la la Seydi Hadji Malick wax fu mu jógee moom dafa commencé ci kaw jëm see kaw ci particule boobu maanaam ceeñeer bu ndaw boobu nga xam ni moo indi alam bi yëpp moom la tàmbalee fa mu jógee ci yàlla ni mu génnee ci yonent bi ni mu wàccee moo tax la mu ca teg mooy wa alamallahu hadina kon bi loolu amee pare nag kon waaw ci la nag ci la koy doog nag xamal nag maanaam dugal nubuwa gi ngay wax noonu kon ci lay doog bi mu amalee awaalim yi. waaw kay yi kaw yi yeeg yi suufe yi. waaw kay ko bindee pare ci leeram gi moom yonent bi. ci la koy doog nag parfumé comme ni nga ko waxee. waaw xam nga booba fekk parfumé ne ko ba pare léegi xamal na ko. d'accord jox na ko. yuulul larwaaxi non. xam nga innal awaalima wa a'lama Allahu mooy. wa a'lama Allahu haadina nubuwwatahu wa kaana aadamu bayna nafsi wan nasami xam nga foofu sax dañ fi taxaw seetlu alaaji. jërëjëf parce que firikat yu bëri dañuy wax naan yonent bi muy xam nubuwaam gi. boobu aadama ma ngi ci diggante ndox ma ak ban ba. déedéet du diggante ndox ak ban. ñoom loolu la ñuy wax diggante ndox ma ak ban ba loolu lañ koy firee. déedéet wa a'lama Allahu haadina. boobu ndox ak ban amagul. aha boobu biddéew amul suuf amul jant amul étoile amul yii yëpp amul alam bi amagul. parce que lii sos alam bi la nekk di ko togg. te ñoragul te ñëwagul. xam nga loolu li muy firi ruux ak nafs ak nasam mooy firi ruux gu sell nafs mooy ruux di tilib nasam mooy ruux nafs mooy nafs ruux mooy ruux mooy li nga xam ni du tàq du tilim day xiif xam nga ñu naan nit ki ruuxam dafa tilib day ruux du tilib ruux day lompañ day ñàkk dund day néew doole maanaam boo ko dundulu ci yàlla dafay lompañ bu lompañee yow da ngay faible dootoo mën a yëg yàlla dootoo mën a am tawfiix sa xol du mën a dund sa ruux du dund maanaam ruux gi dundul loolu moo gën a jekk moo gën a yàlla ruux gi dundul koy ruux gi tilib la nafs mooy tilib parce que nafs moo xam bànneex moo xam bàkkaar
mais ruux xamul bàkkaar moo tax malaaka ruux kese la xamul bàkkaar parce que malaaka ruux rek la moo tax malaaka xamul bàkkaar parce que ruux rek la amul nafs amul nafs malaaka amul nafs moo tax xamul plaisir doom ak jabar ak ay tool ak ay nag ak ay oto ak ay kër xamul bànneex boobu boo ko joxee safu ko dara xamu ko xamul nuñ koy tàqamti ko safu ko joxu ko dara parce que amul nafs ruux kese la ruux boobu nag nit nag moom am na ñaar yëpp am na ruux am na nafs moom nafs nag moo xam bànneex moo xam ay kër ay tool ay doom ay jabar ay oto ay nangam nafs moo ko xam yooyu te yooyu nag moo xam bàkkaar mais est-ce que kon alaaji nafs kon nekkul mooy lompoñ loo ruux mais déedéet waaw nafs ci boppam déet comme mooy yëg bànneex waaw est-ce que nekkul ni bànneex bi nafs di dunde waaw moom lay wàll ruux gi mu lompoñ daf su mënul lompoñ loo ruux waaye dafay dindi ci nit sakina dafay tax nit ki dootul am sakina xam nga bu la yàlla di wax ni ala bi zikrillaahi tatma'innal xulub bi zikrillaahi pourquoi parce que tout simplement zikr boobu mooy dundal ruux gi bu dundali ruux gi day am courant day am doole daal di raxas nafs bi nafs bi daal di nekk nafs al mutmain nga am nafs bu teey bu dal parce que léegi set na purifié nañ ko nafs bi dañ koy laabal dañ koy purifié dañ koy fóot li koy fóot mooy ruux gi nag li koy jox courant ak ndox ak saabu bi ñuy fóote nafs mooy zikrullahi moo koy xacc moo tax taalibe cheikh yi di mel noonu ñuy mel est-ce que parce que allahumma salli ak istighfar ak laa ilaha illallah ñett yooyu c'est incroyable mooy alimenté seen c'est incroyable ñett yooyu mooy li gën ci lu yàlla bind istighfar laa ilaha illallah allahumma salli munul wax ak jinne ak malaaka ci kaw suuf lu féete kaw loolu est-ce que maa la ko garanti njaga est-ce que wallaahi moo tax loolu mooy lépp nit ak jinne du wax nga ko lu féete kaw astaghfirullah laa ilaha illallah allahumma salli nit ak jinne ak malaaka duñu wax lu ko féete kaw allahu akbar mooy tarixa cheikh moo tax dañuy am ruux buy dund bu ñu dee bàkkaar sax bàkkaar yi du tiimal seen xol ndax fóot gi ñu dëkkee fóot chaque jour waaw loolu moo ko waral mais nag alaaj dinaa ñëwaat ci ginnaaw tuuti bala ngay continuer ci uyunul arwaax jërëjëf bala ngay uyunul arwaax parce que xam naa ni man li ma ciy dal dina dal keneen dina dal alaaji Maxtaar Njaay dina dal keneen ak keneen mooy subhaanahu wa taala ci boppam jëmm yàlla comme nee nga du jëmm ju ñuy làmb lépp looy gis ci biir yàlla la nekk kon duñ ko askanal xel ak xol yàlla amul xel yàlla amul xol yàlla du xalaat yàlla amul xam-xam déedéet loolu de rëy na moom ñun li ñuy tuddee xam-xam yàlla da koo fabriqué kon xam-xam de dépassé na xam-xam Allahu akbar moom yàlla ëpp na xam-xam bi nga yor yow naan xam-xam ñu naan diw boroom xam-xam bi muy tudd xam-xam boobu lu yàlla fabriqué joxoo ko la ruux bi mu am ruux googu lu yàlla fabriqué joxoo ko la moom génn na ci yooyu ëpp na yooyu ki defar robot bi moom du robot moom amul ay puce puce bi tax robot bi di xalaat moom cerveau la am moom ruux la am mais robot bi moom da koo defal puce jox ko mais moom soxlawul puce mais robot bi moom puce bi lay fonctionner mooy intelligence am parce que moo créé puce moom moo créé puce bi mu nit moo créé xelu robot xelu ordinateur sa téléphone xel mi mu am denc ay mémoire denc ay image dencal la ay son dencal la ay wax yóbbul lay wax xel boobu mu am nit moo ko fabriqué mooy puce boobu dugal ko ci moom mais nit moom ci boppam moom mi ko defar moom amul puce moom lu ëpp puce la am parce que boo demee yàlla du xalaat xalaat ku xamul moo koy def ku xamul mooy toog di xalaat waaw moom mbir mi nu muy demee waaw man nan laay def ba defar lii loolu ku xamul moo koy def yàlla moom du soxlawul loolu parce que lépp ngi ci loxoom lépp ngi ci tànkam lépp ngi ci kanamam lépp ngi ciy bëtam lépp teew na ci kanamam lu mu bëgg ak lu mu bëggul ci waxin lu mu xalaat ak lu mu xalaatul ci waxin lépp ngi ci moom soxlawul di xalaat nu may def ba nangam moom yàlla naan nu may pexee ba su nangam sotti waa man fan laay jaar man yàlla ba mën a defar lii waa man yàlla fu may jaar ba mën a fexe ba nangam sangam non ëpp na loolu moo tax yooyu ay matériel la yu mu fabriqué jox ko doomu aadama kon leen lu ci nekk daf ko utal temps boo xam ni bu temps ba jotee dafay déclencher exactement loolu mooy baddihu samaawaati wal ard mooy l'entropie moom la scientifique di wax l'entropie c'est un état extensif
dans le deuxième principe de la thermodynamique ñi xam nga la thermodynamique xam nañ ce que c'est que l'entropie c'est le de l'ordre vers le désordre lu tout s'étend d'un ordre lépp yàlla daf ko def ci benn ordre lii xew ci àddina bi univers bi ni mu toll kawnu bi ni mu toll biddéew yi ci nekk suuf yi gaz yi asamaan yi garab yi sax picc yi naaw melentaan yi dox fel yi tëb lépp yàlla def na programme bu yàgg ci biir particule bu ndaw boobu léegi nag bàyyi ko nag mu def benn entropie di déclenché wu moo tax badi'u samaawaati wal ardi après xalaqa samaawaati wal ardi évolution bi ñëw kun badi'u samaawaati wal ardi fa yakun xalaqal samaawaati wal ardi mooy l'évolution mooy après gaz yi ñëw def ñii def na le donc loolu la Seydi Hadji Malick jàngal ci bayit boobu mooy fii wa alama allahu haadina wa kaana adamu bayna nafsi wa nasami instant bi muy liggéey loolu bi muy toll foofu bi ko yàlla di gën a fësalal nubuwaam boobu fekk ne ruuxu aadama ak nafs bi dañuy fekk ñu koy dajale ñu koy monter pour ruux gi ak nafs bi ànd ba pare waaye jëmm ji existé gul booba bindu ko ruux rek moo am. d'accord kon lan moo taxoon maam El Hadj Malick ni uyunul arwaaxi min nuuril hudan bajasat jërëjëf kon dafa mel ni kon dafa pàcc ci ruux yi dañoo pàccee ci ruuxam gi. jërëjëf moom nag léegi nag ruux yaa ngi bëgg a judd. moo tax mu ne léegi ruux yaay bëgg a judd nag moo tax ba léegi déggoo Seydi Hadji Malick ni la Muhammad waaw déggoo mu ne Ahmad déggoo mu ne Rasul déggoo mu ne nabi baatu nub wala moo tax moom lay utiliser mais da koy jéem a décrire ci ay badr yooyu la lay wax uyuunu larwaaxi min nuuril hudan bajasat fa innahul jinsu axlaa maaduna sutum jinsu axlaa moom la mooy maxdinul sutum mooy mbellum cosaan yi kon uyuunu larwaaxi na ko suuf su ruux yëpp ruux yëpp bu nit ñeeg bu jinne yeeg bu malaaka yi ak bu nit ñi ak bu jinne yi ak bu rab yi lii amagul lépp uyuunu larwaax yooyu yëpp min nuuril hudan bajasat ndeysaan mi ngi jóge ci alhuda mooy Seydina Mohamed mooy haadi waaw fa innahu jinsu axla moom mooy l'horizon supérieur mahdinul suti moom mooy mbellum cosaan yi kon même bu ne mbellum cosaan yi kon lawxa xalam ak kursi yoo yëpp kon ci mahdinul sutum boobu lay génn mahdinul sutum boobu lay génn wa xalqul axlaaqi baxsul anbiyaa yi léegi boobu yaa génn gis nga mu ñëw par étape mais ba léegi déggoo mun la Mouhamed parce que Mouhamad amagul Ahmad ci boppam sax mi mag Mouhamad amagul xam nga Ahmad moo mag Mouhamad parce que Ahmad waa asamaan la bi ko yàlla di annoncé lu mu ñu wax dafa la wax Mouhamad déedéet Ahmad ismuhu Ahmad ismuhu Ahmad newul ismuhu Mouhamad kañ la tudd Mouhamad bi mu ñëwee ci kaw suuf lu tax loolu dinañ ci ñëw waaye Ahmad la woon Ahmad boobu nag ci boppam nekkagul li la Seydi Hadji Malick di wax Ahmad googu mu nekk amagul ndax Ahmed bi mu koy nekk sàbbaal gi mu sàbbaal yàlla ay junni at yooyu mu lay wax ci xudra ak manzila yi la Seydi Hadji Malick tegaleel bi mu ko defee ba yeggal lañ ko tuddee Ahmad ki gën a sant ñëpp parce que sàbbaal na sant na yàlla ay junni at yàlla tuddee ko ki gën a sant mooy Ahmad yàlla soo ko tuddee rox gi ki gën a sant mu tudd Ahmad bi mu ñëwee ci kaw suuf nag léegi am mission ñu toftal ca miim nga muy Muhammad miim nga mooy miimu mursal léegi Ahmad léegi ku ñu yónnee la Ahmad mursal Ahmad moo tax ñu ne Muhammad sallallahu alayhi donte ne mooy firi ba tey léegi nag kii ñu sant ndax léegi moo santoon yàlla léegi yàlla da ko sant léegi te daal tuddi ko nag Muhammad ki nga xam ne man yàlla gërëm naa ko est-ce que ki nga xam ne man yàlla sant naa ko ndax moom sant na yàlla ba noppi léegi yàlla wëlbati ko sant ko nag léegi Ahmad léegi nekk na Muhammad xam nga dina indi sax jaxasoo yaa Oustaz Alaaji dina indi jaxasoo parce que ñu bari surtout xale yi nga xam ne dañuy doog a jóg dañuy jàpp ni maam Adama fi jiitu te damay dégg sa wax nga ni maam Adama yàggul déedéet loolu nag dafay jaaxal ñuy déglu dinañ ci ñëw xam nga bu dee ci nit ñun ñii suñu race humaine bii Adama moo fi jiitu waaye Adama barki démb la Adama am na lu ko jiitu waaye léegi yow particule bu ndaw boobu ñu la wax nga xam ni wa xalqul axlaaqi baxsul anbiyaa bi zuhurihi muqaddimatun fa'lam wala tanami bul déngi parce que moom il est sûr de lui moom Seydi Hadji Malick li ma lay wax xam na ko moo tax mu la bul déngi yow mbokk mi ci lii ma la wax moo nekk bul def defle ndeysaan particule bu tuuti boobu nag
moom la Higgs ni particule bi daal jaaxal nañu ndax ñu koy tuddee temps de Planck je veux dire Max Planck moo ko wax. mu ne d'abord te particule bi xam nañ ni ñoom xam nañ ni diisaay bi mu diis xel mënu ko takk te moo gën a tuuti catu pusa te moo gën a tuuti catu pusa te boole woon biddéew yi ngay gis yëpp ak jant yeeg weer weeg suuf yëpp asamaan yëpp boo ko boolee particule baa ko gën a diis. loolu da ko rëy na de. waaw parce que te moo gën a tuuti catu pusa xam nga loolu nit mënul comprendre la masse pesante parce que ci monde bi nga dund univers bi nga nekk monde bi nga dund diisaay dafa am limite dafa am fu mu yem ci yow. waaw dafa am fu mu yem dafa am fu mu commencé dafa am fu mu yem li nga comprendre diisaay mais am na ay diisaay yoo xam ne yow sa xel mënu ko takk. attanu ko parce que boobu lépp li am lépp ñu ngi ko fa continuer ñu ngi ko fa tànc def ko ci biir mu nekk lu tuuti mu nekk lu ndaw ñu boole lépp alam bi yëpp asamaan ak suuf yëpp yàlla mi ngi ko contracté ba mu nekk toll ni catu puso moo tax mu am diisaay boobu am tàngaayu 10 puissance 43 degrés Celsius. kon àdduna beeg li ci biir yëpp la yàlla moom la yàlla lem. waaw ba mu tolloog catu puso. waaye poids baa nga fa. moo tax mu nekk badii'u samaawaati wal ard. léegi nag lan moo ci topp. la ca topp mooy fii aalamil mulk. ok wal arwaax taabi'atun. waaw kay lii ruuhi wal jism. léegi nag mi ngi bëgg a ñëw. mi ngi ñëw ci jëm nag léegi ci matière bi. moo tax mu wax la war ruux wal jism. léegi jëmm bu ñëwee jëmm bu amee rek. kon matière am mi ngi bëgg a jël kon ruu gi def ko ci jëmm yi. moo tax man la jëmm bu amee rek mooy matière mi ngi ñëw. parce que pour jëmm am mooy matière mooy lépp loolu laa ba daj ko mooy suuf asamaan matière la suuf si matière la asamaan biddéew yi gaz yi ndox yi liquide yooyu yëpp matière la te matière moo amagul léegi nag yàlla nag war a ameel matière boobu léegi atome bu tuuti boobu mu jël. gis nañ ni Max Planck moo wax loolu nee na particule bi daal am na lu ci manqué woon atome bu ndaw boobu. am na lu ci manqué woon ba mu naroon a fay mu ngi doon seddaat di refroidir. di set parce que dafa am lu ci manqué ndax la nekkoon ci biir particule la ca nekkoon. moom la ñuy wax les besoins de Jauge. les besoins de Jauge n'ont pas de masse amuñu masse donc bu ñu entrer en collision bu ñu mbëkkante ña tay dañuy disparaître totalement du ñu bàyyi trace du am résidu maanaam du am lu ca meññee. du am poudre du am dara. dara du am dara day annihilé wu totalement dañuy wax annihilation mooy lu total disparaître totalement bàyyiwul dara ah. ñu ne mais forcément am na beneen mbir bu ñëwaat dugg ci. boo xam ne moo tax besoin de Jauge yi am masse ba nga xam bu ñu entrer en collision dañuy bàyyi un résidu. léegi nag ñu ne loolu fu mu jógee est-ce que loolu nekk na yàggul Higgs moom moo toog ñu leen am na troisième particule boobu war nañ ko mën a gis Higgs moo leen wax loolu ne leen troisième particule boobu moo nekk moom moo tax moo permettre les besoins de Jauge d'acquérir des masses. ñu utiliser ñu ne léegi dañ seet troisième particule boobu pour ñu gis ko ñu entrer en collision les particules di leen entrer en collision di leen casser mooy si accélérateur de particules yi nekk aux États-Unis Suisse astaghfirullah beneen bi nekk Canada benn laboratoire bu ñuy wax Anslab mi ngi nekk à 2 kilomètres sous la roche 2 kilomètres la ci biir suuf si fa la laboratoire bi nekk pour leen di permettre ñuy capter les ondes gravitationnelles mais aussi également pour mën a jàngat pour mën a gis pour mën a détecter les particules de l'énergie noire. am beneen bu nekk Suisse boo xam ni 27 kilomètres la de rayon foofu tamit accélérateur de particules la dañ fay mbëkkante entrer en collision les particules pour gis li ciy génne pour bëgg a xool ba xam ne dañ gis particule boobu. bi ñu ko defee il y a quelques années lañ découvrir particule boobu. ñu gis ko. ñu gis ni particule bi lañ ci dolli moo tax ñu tuddee ko boson de Higgs ndax Higgs moo leen waxoon loolu. ñenn ñi ci ñoom woowee ko la particule de Dieu mooy particule bu ndaw bi nga xam ne moo tax aalam bi existe moo nekk courant. moo nekk li nga xam ne meññit bi nga xam ne moo tax aalam bi mën a yaawee ko mën a rëy particule boobu. Seydi Hadji Malick wax na la ko. Allahu akbar. ci la moo la wax ne la law lam yalux. fi fadaa'il kawn. fi fadaa'il kawn. talaatuhu. tabqal bariyati fi zalmaa'i Allah. fi zalmaa'i Allah. law lam yalux. bu dul woon ak cabax gi ñi cabax. wallaay ndeysaan. leeru Seydina Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. beneen particule bu jógee ci moom la bu duggaat ci foofu. ci kawnu bi. nee na kon univers bi. dafay mujj refroidir delluwaat dans l'obscurité dégg nga wax bi ngir yàlla. te Planck daf ñu la. bu dul woon nag bu amul woon troisième particule boobu nee na atome bi dafay refroidir seddaat fayaat nekkaat lëndëm. Seydi Hadji Malick ne la. kon Seydi Hadji Malick li ñee doon wër. moom la leen di jàngal. allahu akbar.
moom la leen di wax fu mu jógee leer googu particule boobu ñoom ñuy tuddee particule de Higgs. Seydi Hadji Malick nee na déedéet particule de Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leeru yonent bi la. sallallahu alayhi wa sallam moo ñëwaat foofu ci deuxième point leeru yonent bi la leeru Cheikhu Tijaani la. waaw. leeru yonent bi mooy atome bi leeru Cheikhu Tijaani mooy particule bi ci dugg. allahu akbar. Ahmad la ak Muhammad moo tax Cheikhu Tijaani tudd Ahmad pourquoi tudd Muhammad loolu laaj la. parce que Ahmad la ruux daa dellu si. kon ruuxu yonent bi kon na mu tuddoon ci kaw. na mu tuddoon ci kaw. moom nag. même ruux bi la te du ma la wax ne sama ruux ak ruuxu sama maam. hakaza division la. dafa mel ni xobu garab bu màgg meññ day xar ñaar divisé wu nekk ñaar. ñaari xob dëgg la mais identique. benn lay doon identique. loolu la ñuy wax une division cellulaire donc dafay division en deux mais identique. benn lay doon dëgg la. ruuxu yonent bi ak ruuxu Cheikh benn ruux bi la moo fàcc ba nekkoon Ahmad ak Muhammad la ñu boole woon ni ñu fàcc ko yónni Muhammad denc Ahmad. ba mu jug jamono moo tax mu tudd Ahmad Tijani. moo tax isotope la. isotope la. moo tax nag Cheikh mooy particule bi ñu indiwaat daaf ko ci atome boobu mu nekk li nga xam ne nag moo permettre les besoins de choses d'acquérir des masses bu ñu entrer en collision bàyyi un résidu de quark. Les quarks les quarks sont liés à 3 pour former des protons. Atome amagul ba léegi gaz amagul hydrogène amagul léegi protons yooyu parce que quarks yi dañuy lié à 3 dafa am ñaari façon quarks yu ci nekk lu ñuy wax les quarks charnés ak les quarks lourds maanaam ay quarks yoo xam ñoo gën a diis ak yoo xam ñoo gën a oyof yi gën a oyof nekk ay protons yi gën a diis nekk électrons yi gën a diis nekk ay protons. bi ñu lié à 3 former benn atome d'hydrogène. Atome d'hydrogène boobu nag boo commencé nag benn fusion nag léegi inflation bi ñëw muy l'entropie de l'univers commence à sa ubbeeku. ani samaawaati wal ardi kaanataa ratqan fa fattahnaahumaa. wallaahi léegi nag yàlla soo commencé tijji bi fa fattahnaahumaa ñëw loolu mooy xalaqa samaawaati wal ardi mooy fa fattahnaahumaa boobu. mooy ubbi ba. mooy ubbi ba mooy xalaqa du baddixulee léegi baddixu passé nañ ko léegi ñu ngi ci xalaqa samaawaati wal ardi léegi fa fattahnaahumaa. wala ñuy wax l'entropie noonu la ko scientifique yi tuddee l'entropie de l'ordre vers le désordre. ñoom nangu nañu dafa am benn ordre bu yàlla programmé woon ci biir atome boobu ordre boobu la commencé nag muy def benn expansion. ñu tuddee ko entropie. noonu la ko Seydi Hadji Malick expliqué. noonu la ko yàlla bindee alam boobu nag la yàlla créé ci condition yooyu. fa fatahnaahumaa léegi nag wa ja'alnaa minal maa'i kulla shay. xam nga léegi alaaji même loolu foog ma laaj la ci diggante bi nga toll noonu. léegi bi yàlla ubbee asamaan seeg suuf si. bi mu ubbee tàqale leen. sama xel man. dinaa ni man yàlla suuf si. fan la yem ak fan la ko teg. ci lan parce que loo gis mu tegu am na ci kaw lu mu tegu. dëgg la asamaan si. ci lan la tegu. bu mu ko ubbee parce que tey boo ubbee sa buntu. ubbi ko da nga koy wéer ci miir bi. mu mën a tegu mën a losé wu. léegi foog man sama xel. ak sama dañ kumpa man. dinaa ni. très bien fan la tegu maanaam suuf si fan la ko suñu borom teg ci lan la tegu. lépp ñu ngi flotté ci benn océan bi nga xam ne mooy kattanu yàlla. kattanu yàlla. inna allahu yumsiku samawati wal ardi an tazula. gis nga man yàlla maa retenir maa téye asamaan yi suuf yi ba du tasaaroo. mu waxaat lañ la waaye man yàlla maa yaawi asamaan yi suuf yi. gis nga. maa ko téye ba du tasaaroo te maa koy yaawi. mu mel ne lu contradictoire man yàlla. maa ko téye ba du tasaaroo. waaw waaye maa koy yaawi. wa samaa banaynaahaa bi aydin wa innaa la muusi'uun. yàlla ñoo koy yaawi dans l'immensité. waaye nag loolu lépp ñu ngi contenir ci biir yàlla. jant bi biddew yi suuf si yëpp dañuy flotter dans le tissu de l'espace. l'espace dafa invisible. dafa mel luy tëmb jaww ji nii li ngay tuddee jaww ji. du vide dafa am lu fi nekk. lii ngay tuddee ne dara nekku fi maanaam fii nii. waaw jaww ji nii dara nekku fi su ma nee nii sama loxo ni fii dara nekku fi. ah kay am na lu fi ne. dafa fees dell ak ay gaz. déet waay. nit gaal di tëmbee ci ndox noonu la avion di tëmbee ci jaww ji. kon am na ci lu muy tegu. dafa am ci lu mu tegu moo tax ñuy wax navigation. avion dañ naan bateau dañ naan navigation maritime avion dañ naan navigation aérienne maanaam joow wala tëmb ci ndox ak tëmb ci jaww. déet waay alaaji. avion bi day tëmb. loolu dina jaaxal ñëpp. day flotter xam nga avion li tax muy naaw
dafa am benn force bu ñu ci def bu ñuy wax la portance. La portance ay air la air bi rek la mooy jaww ji mooy gaz yi. mooy air yi fi nekk nii ci lay tëmb boo gisee parfois dafa egg ci zone de turbulence parce que parfois dafa egg foofu dafa mel lu am creux. wala nga ni tëli bu toj la day def secousse. day def ay secousse trëk ñu ne zone de turbulence parce que foofu dafa xam tuuti benn vide sur la matière moo tax mu def benn krëg mais bu ko jàllee day stable mi ngi mel ne oto bu daw ba jaar fu ay tëli bu toj. waaw ay pax. day def ay secousse. voilà léegi nag ailu avion yi boo gisee ni ñu ko def noonu dafay ëmb ngelaw parce que dañuy def ci kaw aile bi day mel lu xaw a gondale ci suuf day plat. bu avion bi décolle di nga gis benn affaire buy def nii. day tijjeeku sax di tijjeeku nii. loolu pour tibb ngelaw li la. léegi nag ngelaw liy jaar ci kaw mooy jël plus de temps que ngelaw liy jaar ci suuf ñoom ñaari ngelaw yooyu dañuy daje ci ginnaaw dafay créer benn tourbillon bu ñuy tuddee la portance loolu mooy yëkkati avion. moo tax avion bi rek day tëmb ci ngelaw nga bateau di tëmb ci géej moo tax ñuy wax navigation maritime navigation aérienne. d'accord kon moom ci kaw ngelaw li lay tëmb. ci kaw ngelaw li lay tëmb donc du vide mooy fu dara nekkul du fu dara nekkul dafa fees dell. am na 10 puissance 25 atomes par centimètre cube fii ñu nekk 10 puissance 25 atomes par centimètre cube kon dafa fees dell ak ay gaz. maanaam benn centimètre cube bu nekk am na 10 plus puissance 25 c'est-à-dire nga def 10 def 25 zéro milliards à l'infini ci ay atomes yoo contenir ci benn centimètre cube fii ñu nekk yi ci gaz yi fi nekk. kon donc fu fees dell la tey jii ñun ni ngay xoolee jën bu mel ni luy tëmb ci biir ndox nga koy xool ci biir ndox bi yow it noonu la am ku lay xool nga nekk ci biir gaz di xuus dañuy xuus te doo ko yëg yow doo ko yëg. kon yow ni ngay ñàkk yëgee yaa ngi xuus ak di tëmb. jën bi nekk ci biir géej gi noonu la koy ñàkk yëgee. jën gisul ndox jën vide la gis yow ni ngay gisee vide jën vide la gis gisul ndox. allahu akbar yow nag ki lay xool yow miy xool jën yaa ngi gis ni jën a ngi xuus ci biir ndox waaye yow it am na malaaka bu lay xool di gis ni yaa ngi xuus ci biir gaz. allahu akbar. dañoo nekk benn bulle de verre benn bulle moom la yàlla fabriqué ci lañ nekk ci biir bitéew yi noonu la ko yàlla fabriqué léegi nag gaz hydrogène yooyu ñoo commencé benn fusion thermonucléaire c'est ce qu'on appelle la fusion thermonucléaire des étoiles. La gravité mooy tourner bi alam bi tourner dafay contracter les gaz ci benn point axe boobu mu commencé benn frottement ba si yàgg ñu entrer en collision ba si yàgg mu commencé benn fusion thermonucléaire bu ko defee biddéew bi tàkk nekk jant parce que biddéew yi nga gis yëpp ay jant. suñu jant bii biddéew la moom biddéew yi ngi si asamaan ñëwee benn la. di waay. waaw suñu jant bi biddéew bu ndaw la sax faf. loolu dina naqari dégg alaaji. biddéew bu ndaw la ñu ngi à 150 millions de kilomètres sorewul. loolu noo ko mën a leer. boo jëloon avion di dem ci jant bi 20 ans nga egg. boo defee 20 ans waaw boo jëloon avion yii. waaw avion yi lay yóbbu Maroc. waaw boo ko jëloon jëm ci jant bi 20 ans ngay def ci yoon bi egg. mu yóbbu la ci jant bi. waaw parce que jant bi sorewul. mais est-ce que mën nañ ci àgg ci moom. non donc mun a fekk parce que boo fekkee da lay lakk d'accord mais ça pour wax la distance bi rek. waaw léegi nag nga ni biddéew yi tamit jant la ay jant lañu. ay jant lañu ñoom ñëpp ay boule de gaz la yuy fusionné l'hydrogène. léegi biddéew yi lan moo tax kon jant bii di ñu leeral ñu jàppe ko jant. waaw lan moo tax kon mun tollawuñu toog maanaam ci gis-gis. te da nga ni jant bi moo gën tuuti. dafa sori moo tax biddéew yi dañoo sori moo tax yow boo jëlee dërëm mën nga cee masqué camion. wax nga dëgg. dégg nga wax nga dëgg dërëm. camion bu nekk à 500 mètres wala 1 kilomètre. nga yor benn dërëm indi dërëm ba sa wetu bët ba dërëm bi nëbb la camion bi. waaw dootoo ko gis. léegi yow day mel ni camion bi moo daw dërëm bi rëy fekk bis boo yóbbuwoon dërëm bi ba ci wetu camion bi da ngay gis ni dërëm bi du tus nekk. kon jant bi noonu la mel ak biddéew yi. noonu la mel ak yeneen biddéew yi jant bi biddéew bu ndaw la am na biddéew yi ko ëpp milliards de fois jant bi moo ëpp suuf si 1 million de fois la jant bi ëpp suuf si. mais la moo tax kon ñu ni jant bi mooy nampal ci leeru jant bi ci la biddéew yi ak weer wi ci la ñuy nàmpe. loolu métaphore la rek waaye nàmpe wu ci loolu métaphore la langage la waxin la waaye tëddeewul noonu biddéew yi dañoo nekk ay jant yu tàkk seen bopp jotuwuñ dara jant bi yàggul. déedéet moo jant bi bërki démb la. mais loolu alaaj da naka day dégg de. alam bi existe na univers bi yëpp am na biddéew yi nekk fi di tàkk. te jant bi pendant 10 milliards d'années jant bi juddoo jant bi mu juddoo léegi 4 milliards d'années 600 millions d'années biddéew yi tàkk nañ univers bi am na 15 milliards d'années donc univers bi nekk na fi biddéew yi di tàkk galaxies yi am lépp di dox pendant 10 milliards d'années suñu jant bi juddoogul suñu suuf si amagul yàlla defaragu ko. ba nga may wax ay Adama di bërki démb. di may te Adama te boobu Adama yàggul. déedéet
ñu ngeen di waxee bayit bi Serigne Babacar Sy kii Adama. waaw parce que dafa ni xutbul wujudi lazi abda wilayatuhu rabbi wa Adama baynal maa'i wa tiini. loolu mooy nu boobu Cheikh Tidiane waaye Seydi Hadji Malick li mu la wax moom bayna nafsi wa nasami kon bokkuñu. rabbi wa Adama baynal maa'i wa tiini. boobu moom yàggul. bokkul ak bayna nafsi wa nasam. bokkuñu bële Seydina Mouhamed la bi Cheikh la bokkul bi yàggul. kon su ma bëggee dégg li nga bëgg wax ni kon da ngay dama bëgg wax ni ma kon nubu wakk wilaaya ak Cheikh Tidiane. waaw ak mooñu banu Adama ñoo maasa. déedéet wilaaya ak Cheikh Tidiane moo ko mag. waaw loolu sëñ Babacar Sy wax ni booba fekk na Adama moom ñi ngi nekk ban ak ndox kenn defaragu ko Adama nekk bu nit ban rek la suuf si ne nii. kenn tëggagul dara. boobu fekk ni jox Cheikh Tidiane moom kiiwam bu yàgg boobu fekk ne Cheikh li ko yàlla jox na ko te boobu Adama kenn defaragu ko ndax boobu ruux gi ruux Ahmad moo tax mu mag ko. mais Alaaji boo nee Adama bëkki démb la nag dina jaaxal ñu bëri. Adama 10 000 ans la bëkki démb la 10 000 ans fukki junni at sëriñ bi 15 milliards d'années univers bi am na ko Adama fukki junni at suuf si am na 4 milliards d'années 600 millions 4 milliards d'années yi mu am teg ko fële jëlal 600 millions yi rek 600 millions d'années 600 millions ak 10 000. mais kon Alaaji kon yàlla bi mu tëggee kaw na bi comme moo mag Adama lu bare kon lu fi nekkoon. ok kaw na bi lu fi jiitu ay malayka ñoo nekkoon ci yeneen biddew yi ak ci yeneen planètes yi ak peut-être ay extraterrestres ay mbindeef yoo xam du ñu ay nit ñu ngi doon dund ci yeneen biddew ci yeneen suuf yu bokkul ak suñu suuf bi parce que suñu suuf bi amagul suñu jant bi tàkkagul suuf yi ko wër yëpp amaguñu waaye biddew yi ngay seen ci asamaan yëpp benn bu ci nekk am na ay suuf yu koy tawaaf comme ñun suñu suuf bi ni muy tawaafe suñu jant. suuf bi ñu dëkk. day tawaaf jant bi li yàlla bind lépp day tawaaf loolu mooy sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. wallaahi. alam bi yëpp kawnu bi yëpp benn boule bu mag la am ay milliards de galaxies yooyu yëpp dañuy tawaaf ci seen càmmoñ moom la ñuy tawaafee. ci seen càmmoñ la ñuy tawaafee comme ni ngay tawaafee kaaba gi ci sa càmmoñ. di ko wër xam nga loo ko tawaafee ndeyjoor càmmoñ koy tawaafee. ñoom tamit noonu lañ koy tawaafee. galaxie bu ci nekk ay centaines de milliards de biddéew la yooyu yëpp dañuy tawaaf ñoom tamit ci seen càmmoñ biddéew yëpp dañoo àndandoo di tawaaf ci seen càmmoñ am benn centre benn trou noir mu nekk kaaba noir. bu la neex nga tuddee ko. mais tamit xam nga li nga wax léegi indi na ñu bari ñu ngi critiquer suñu diine ji te loolu baat boobu bi nga indi léegi moo ko waral mooy àdduna benn boule la. te yàlla dafa ni maa tàllal. waaw xam nga bala ngaa egg si foofu tawaaf boobu biddéew yëpp di tawaaf. benn centre bu ñuul ñu koy tuddee trou noir mooy seen kaaba. mooy kaaba gi. waaw biddéew bu ci nekk am na ay suuf yu koy tawaaf comme suñu suuf si ni muy tawaafee suñu jant. mu nekk seen kaaba ñoom. bu ko wëree ba mu def dellu soit mooy 365 jours ci koy wax benn at bu suuf si wëree jant bi ba dellu soit fii loolu mooy 1 an mooy 365 jours ci lay def tour bi ba dellu soit day wër jant bi di dellu soit lu ko tawaaf loolu ak sàbbaa la ci moom ci yàlla ci sàbbaa googu ci tawaaf la koy defee du ay kàddu yi muy wax. mooy ak jaamam. moo tax yàlla ni sabbaha lillahi maa fi samaawaati wa maa fil ardi. wallaahi. ñoom ñëpp nag seen façon bi ñu koy defee du ci sàbbaa boobu mouvement la action la tawaaf la mais du ay kàddu yuy wax du baat yuy génnee. amul wax déedéet sàbbaa la tawaaf boobu wax la tawaaf boobu mën naa nekk subhanallah. wax lay tekki ci ñoom. bu ñu ko tekki woon xam nga mu buy wax ak yow du wax. waaw day liyaar. day def ay gestes. waaw nga xam li muy wax. jàppal ni nag geste muuma boobu ni mu nekkee kàddu geste su suuf soosu moom it noonu la nekkee kàddu. dégg naa la. dégg nga wax ji. waaw dégg naa la geste boobu ni mu nekk parce que mu boo ne ko waxal laa ilaha illallah dafay def ay gestes. ay gestes am lay def. gestes yooyu décrire laa ilaha illallah. dëgg la. donc suuf si moom it ñuy tawaafi jant bi tawaaf boobu moom tamit dafay décrire laa ilaha illallah wala subhanallah wala leneen ak sàbbaa lay doon ci yàlla. wa taral malaayikatu taafiina min hawlil arsh. gis nga ñoom ñëpp dañuy sàbbaal yàlla ci tawaaf. léegi nag suuf soosu ni koy sunu sa tawaafi jant bi suuf si moom it noonu la amee weer wu koy tawaaf. moom suuf si weer wi day tawaaf suuf si moom it ci càmmoñam moom it toujours. suuf si day tawaaf jant bi ci càmmoñam weer wi di tawaaf suuf si ci càmmoñam moom tamit mu nekk ak sàbbaal ci moom nit ñi ñoom it dikk di tawaaf kaaba gi ci seen càmmoñ. spermatozoïde yi tamit di tawaaf ovule maanaam nit bu sëyee li muy génnee bala moo am fécondation dañuy tawaaf ovule bi ci seen càmmoñ ñoom it ba noppi soog a dugg pour nit sos
mooy lii waral doom di judd. lii waral doom di judd. kon bala muy dugg dañuy tawaaf day ovule bi. te ñoom ñëppay ànd. ñun ñëpp dañuy ànd sabbal yàlla ñun ñëpp. sabbal yàlla ba doyal benn juddu yi si des yëpp dee. allahu akbar. atome bi gën a tuuti moom tam noonu la électron yi di tawaafee proton bi. hydrogène bi. benn proton la ak benn électron bi day tawaaf proton bi. di ko tawaaf mu nekk ak sabbal moo tax yàlla ni kon nag sabbaha lillaahi maa fi samaawaati wal ardi wa maa fi l-ard. lépp koy def. allahu akbar. baarakallahu. macha allah noonu ko yàlla bindee nag noonu la lépp nekk nag di flotter dans l'espace et dans le temps ce qu'on appelle le temps xam naa dinañ ñëw ci le temps. waaw même parce que tamit loolu. jar na leeral. waaw loolu beneen kii lay doon xam naa ne parce que li des ci temps bi bareetul waaye loolu la yàlla wax nag fa fatahnaa ñu teqale ko. d'accord ñu ubbi séparé ñu ubbi ko nag évolution bi nag commencé. xalaqa samaawaati wal ardi fii sittati ayyaamin léegi nag vous pouvez parler du temps. parce que léegi lu tax léegi yàlla commencé di wax temps parce que léegi le temps ñun selon li ñuy utiliser mesure yi ñuy utiliser pour mesurer le temps. am na juddu na. jant beeg weer wi li usbaan wa samsu wal xamaru pour mesurer le temps. d'accord donc léegi nag comme jant am na biddew am na yàlla commencé wax nag léegi temps. badii'u samaawaati wal ardi xalaqa samaawaati wal ardi fii sittati ayyaamin summa stawaa alal arsh waaye arsh boobu nekkul benn lieu bu yàlla dem di toog. yàlla ci boppam mooy arsh moom ci boppam moo nekkaat ci moom si loolu doon jox benn exemple. xam nga ñu bëri dañuy wax ni dañuy wax ñëw bi pare ñëwoon. déedéet. xam nga ñu bëri dañuy wax ni. arsh trône yàlla siège ba. siège ba yàlla toog. waaw yàlla du toog ci dara. yàlla soxlawul siège soxlawul lal soxlawul matelas soxlawul basang soxlawul fu muy toog soxlawul fu muy wéeru léppay wéeru ci moom léppay toog ci moom lépp moom la lépp ci moom la nekk. comme moom ci boppam mooy arash. moom ci boppam mooy arash dimension la ci yàlla. xam nga su ma la doon jox benn exemple bu nit gën a mën a comprendre yàlla dafa mel ni ay cercle de lumière yu bokkul couleur maanaam nga def bleu mu wër bleu bi jaune ëmb ko bu yaatu jaune bi rouge ëmb ko bu yaatu rouge bi gris ëmb ko gris bi blanc ëmb ko blanc yooyu nag mooy espace yi lay tuddal ay xudraat manzilaat nangam taatoog saafatoog et cetera et cetera. yooyu yëpp yàlla la ci ay dimension. barakallah pour nga mën a dégg yow. pour nga mën a dégg pour nga mën a dégg kursi mooy fi décision yi di jóge yi ñuy concerné ñun suñu univers décision yi yàlla programmé lépp foofu lay tukkee. foofu lay dikkee mais li ci des li ko ëpp li féete kaw concerné wuñu am na malaayika yu fay nekk xamuñu sax waa àddina xamuñu sax suuf am na. am na malaayika yoo xam ne xamuñu sax ba xam suuf am na ak asamaan xamuñu dañ ñooy nit xamuñu ñuy doomu aadama xamuñu kuy aadama xamuñu existence doomu aadama xamuñu ko. yooyu ci yeneen dimension lañ nekk ci yeneen cadre lañ nekk ci beneen niveau ci beneen monde ci beneen univers ci beneen système boo xam ne ça n'a rien à voir ak ñun nañuy jaamoo yàlla ak ñoom nañuy tuddee yàlla bokk na ñun ni ñuy tuddee yàlla. allahu akbar. ñoom yàlla tudd yañ koy jox foofu ñun xamuñu ko ñoom fa ñu nekk barab ya ñu nekk espace ya ñu nekk ñu róowul ak suñu yus leneen la ñuy dund waaye ñun li ñu concerné lépp génnul distance boobu foofu la lépp du tukkee di ñëw atte yeeg programme yàlla yeeg ci espace boobu mooy xudra bi yooyu yëpp foofu la nekk mooy la royauté mooy nguurug yàlla gi subhanahu wa taala. xam nga suñu borom daf ni wasi'a kursiyyu samaawaati wal ard. waaw wasi'a kursiyyu samaawaati wal ard. waaw parce que daf ko ëmb daf ko enveloppé kursiyu moo ëmb aalam bi yëpp ci diggante bi ndox a ci nekk. inna rabbakumullahu allazi xalaqa samaawaati wal ardi fi sittati ayyaamin summa stawaa alal arsh. donc nga déggee summa stawaa boobu mooy programme am mi ngi ko teg ci arash. d'accord programme am. mi ngi ko teg programme yëpp mi ngi tegu ci arash. mooy mu installé wu fa. summa stawaa boobu yàlla installé wu. firiwul yàlla dem toog fa. parce que yàlla bu fa toogee parce que yàlla amul début ak fin maanaam yàlla lépp bi ngi nii nga gis ko fi mu toog ni nii ñu xam ne lii mooy yàlla fii la tàmbalee fii la yem amul du jëmm jooy gis. du jëmm jooy gis même boo ko mënoon a gis doo gis naan fii la tàmbalee fii la yem yàlla lépp taxaw bu yàlla lépp taxawee day am fu des. wallaay waaw dëgg fa des ku fa nekk. mooy jaaxal ñëpp. kon yàlla am na fu mu jotul kon yàlla bu bëggee def foofu day yóotu day dox dem. te wala day yóotu wala day uti wala day yónnee wala day séentu te dafa nekk fépp. kon daal yàlla su ma la déggee amul bopp amul loxo. déedéet amul tànk. déedéet yooyu ay jumtukaay la pour ñun bindeef yi nga xamante ni si ñun dañoo dund ci ban dañoo bind ci matière ñuy dunde ñam di dox nekk ay daaba ñooñu mooy yi gën a wayal yi gën a suufee ci mbindeef yi xam nga boo gisee yàlla di wax da ngay dégg ñu lay wax benn wax
yàlla di la wax ni la man yàlla wala xam xalas naan fi ahsani taqwim suma raddatnaahu asfala saafiliin. gis nga suma raddatnaahu asfala saafiliin. firiwul dañ ñoo wàccee ci degré bu gën a suufee. xam nga lu muy firi dañ ñoo bind ci bind bi gën a kawe muy ruux ñu jox ñu jëmm ji gën a doye bi muy suuf. allahu akbar. dañ ñoo bind ci ruux gi gën a kawe muy ruuxu Seydina Muhammad li gën a sell waaye ñu jox ñu jëmm joo xam ne mooy li gën a nëpp ci kaw suuf mooy suuf ban bu nëpp. allahu akbar. moom la yàlla jël jëndi ko lu ban bi suuf ban mooy li gën a déchet mooy déchet bi gën a tuuti bi gën a dellu ginnaaw ci li yàlla defar. yàlla jël ban bu nëpp boobu déchet bu nëpp boobu def ëmbe ko jëmm ji gën a sell ci ruux gi gën a sell ci lépp lu mu bind. moo tax mu ne suma wala xadax naa fi ahsani taqwiim suma raddatnaahu asfala saafiliin. donc loolu njaga loolu la yàlla bindee doomu aadama. barakallah. mais xam naa ni incha allahu ñi ngi baalu